رمضان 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 67 asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare ini seetaan seen chaîne bi di HDP et religion ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 22e nuit maanaam guddik ñaar fukkeel gi ak ñaar ci weeru koor naafila tey mi ngi nekk ñaari raka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'la ñetti yoon inna anzalnahu ñetti yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon falaxi ak naasi bu nekk ñetti yoon naafila 22e nuit ñaari raka fatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'la ñetti yoon inna anzalnahu ñetti yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon falaxi ak naasi bu nekk ñetti yoon wax na ni képp ku ko def ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dina la tabaxal ay pale yu bëree bëri fële ca àjjana yuñ defaree urus ak xaalis ak yeneen ngëneel yu bëree bëri kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ko jàmm jërë ngeen jëf يا رمضان يا ضيف الرحمة والغفران اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان قيام ليل خاشع النبرات تهوي الجباه لسيد السماوات يعلو الدعاء وفي للأعين شوق يرتجف ودموع حار